di santaat yàlla bu baax xam naa ci ay kàddu yu tënku ginnaaw bu guddi na ba pare à chaque fois li ñuy fàttali te yëpp kenn dul si ne ay jaam lañu kon nañu def li ñu war mooy ñu jaamu yàlla. Oustaz Sakhir dafa wax ca way wu mu tuddee Seydou Walaay ku la way benn baat ba nga xam ne maa ngi wax ci yoon bi passé ne jar na kenn ku sa nekk si ñun ñu fëgg sa bunt fàttali la ko daal di demaat muy kàddu yemu wax ni bul di seet si waa ju la sut bul di seet si waa ji nga sut yàlla moo di buur di fi sut moo di zul taharati mu tënk waaye maanaa ya bari li tax mu pertinent si jamono ji toll muy le plus souvent kenn ku sa nekk si ñun boo koy déglu day mel ni yàlla defalu ko daal ku ñuy déglu le plus souvent li ñuy dégg suñu kàddu mooy ne kii yàlla dafa mel ni daf ko seetaan defalu ko daal mu mel ni yàlla daf koy seetaan mayu ko daal mu mel ni yàlla daf koy seetaan suturaalu ko waaye lu ko indi oustaz ne la bu fekkee bañ nga ingratitude dal la sa diggante ak sa borom ndax yàlla nee na ci téeréem ba lu bëri samay jaam dama leen di defal ay xéewal waaye lu ci ëpp ci yéen ay ingrat ngeen maanaam da ngeen baadoo la reconnaissant wu leen oustaz ne la bu fekkee da nga bëgg am équilibre bañ a doon ab baadoo la mu ne bul di xool mukk ci waa ji nga xam ne mu la sut ndax bu fekkee da nga concentré wu ci ki nga xam ne yaakaar nga ne ay xéewalam moo ëpp say xéewal yaakaar nga ne ay teraanga yàlla moo ëpp ci moom ko yow mu ne bu boobaa da ngay fàttali la yàlla defal te concentré wu ci loolu da ngay ànd ak maay bi par exemple mu yëpp ci otoom de yëpp maa li tëgg yóbbaale waaye mu ngi kaas mu ngi ñaxtu nan non sama oto bi nangam ak maa bëggoon am comme oto bali et tout ça te rendrul compte sax que ne Malick mi mu àndal vélo sax amu ko Malick bi day yor iPhone 13 par exemple di ñàkk rek ak portable bi de mooy loolu yàkkamti naa am portable iPhone 15 et tout fàtte na ne moom ki mu toogal portable sax amu ko est-ce que doo gërëm est-ce que doo gërëm est-ce que doo gërëm moo tax nag oustaz ne la bul di xool ci nga xam ne moo la sut ba ngay yaakaar ne yow yàlla defalu la dara déedéet bu ma juumalee maa ngi fàttali ko ay 2015 ñu ngi daay refële manaan ñun rendre ñu compte sa xéwal ñu yàlla defal boo génnee dem ci àll bi da ngay gis ne nga xam ne ci àll bi ndox yi taa foofu sa la ñu dugg si sangoo waxuma yow de waaye xar mi nga yar sa kër sax yow si eau bi ngeen eau potable la moom lañ koy sangee xaw ma ndax dégg yéen sam xar laa wax de xar mi nga yar sa kër eau potable eau ndox bi nga xam ne filtre nañ ko ba nit mën ko naan sam xar moom lay sangoo sam xar moom lay naan léegi ñi si dëkk bi ñoom nan la ñuy def déedéet eau potable boobu jotuñu sax pour naan si seen ndox yi taa ci àll bi moom la ñuy sangoo yow nga am luxe boobu di kaas looy kaas nan ngay kaas li ma bëgg wax mooy gars yi ñun ñu ngi dund te àjjana entre guillemets comparé ak kan nag moo tax mu ne la kon bul xool ci waa ji la sut waaye bul xeet ki nga xam ne tamit yaa ko sut yàlla moo di buur di fi sut moo di jul ko xaarati kon gars yi dañuy sóor yàlla dañ ngeen oustaz si téeréem ba bi ngeen doon jàng sànq mu nga xool yàlla nan naka laysa lanaa siwaaka fastajib lanaa amuñu kenn ku dul yàlla de amuñu kenn laysa lanaa xayruka yaa rabbal waraa amuñu kenn ku dul yàlla kon suñu diggante ak suñu borom nanu koy seet di ko sóoraale di ko bàyyi xel moom yàlla waaye nag bi gën a am solo itam si jamono ji ma waxoon ko mooy nañuy préserver suñuy relation lu may bamtale rek waaye waxoon naa ko li tax ma koy wax mooy jamono ji toll nit ñi
dañu lay décourager lu sa diggante ak sa borom waaye au-delà de loolu iblis moom ci boppam ak njabootam dañu lay décourager sa diggante ak sa borom moo tax mën naa lan fiir si bu si xajal kenn li tax mën a nit ñi dañu lay décourager sa diggante ak sa borom mooy léeg-léeg njuumte dina la dikkal ba nga def yenn bàkkaar yi léegi nag taxawaay nit ñi li mooy doon mooy bu ñu gisee maa ib royo kurus sax ñu naan lan lay doye kurus xanaa du moo fi defoon nàngam looy doyu dugg si jàkka ji diw mu ngi dugg si jàkka ji xanaa du moom moo fi defoon nàngam léegi man dama tooñ yàlla rek léegi dama war a dox sama diggante ak sama borom déedéet boobu kay nga waroon a gën a defarwaat gën a xëluwaat gën a dëgmal sa borom waaye nit ñi dañ naan lan sa waay bàyyil mu mel ni yow perte nga à jamais déedéet kon bul bàyyeeku waaye itamit bul sa xool si diggante yow ak iblis ndax nee woon naa iblis ni mu mel dañu war a roy ci moom iblis si boppam laa wax dañ ko war a roy lan nag la ñuy roy ci moom nit ki gën a yiis si àddina bi sax am na lu ñu war a mën a roy ci moom kon iblis bu mën a dañ ko war a roy lan la ñuy roy ci moom yéen ñëpp d'accord ngeen ni iblis ngeen baal ma ci kàddu yi ku ñàkk jom yéen ñëpp war ngeen ci d'accord ndax nee na yonent moo ñu jàngal nañu iblis chaque jour que jëfee saa yu mu xëyee day dajale njabootam ñu leen képp kenn ci yéen ka nga xam ne yaa gën a poussé nit ki ba mu def bàkkaar bi gën a rëy bu ngeen ñëwee dama leen di décorer mu ne bu ñu xëyee nag ñëpp dem mu ne am na kuy ñëw nekk iblis góorgóorlu naa fexe ba diw ak diw dañ doon sëy ay jëkkër jabar lañ tas nañ mu nekk li nga def garaawul ndax mën nañ leen a boolewaat toogaat am ku nekk diw ak diw fexe na bu ñu xuloo mu nekk li nga def garaawul toogal ndax mën nañ leen a réconcilier waat am ku jekk saay nekk fexe na bu diw ak diw tàbbi sa bàkkaaram njaaloo mu nekk kaay teg ka ci wetam nekk yow di réussir nga jël ab courant tegal ka kon chaque jour que jëfee kon iblis mu ngi jóg di toroxal ñu li tax nag may leen dafa ñàkk jom mooy chaque jour que jëfee mën na xëy dëkk man Malick ci ndimbalum yàlla journée bi yëpp mu góorgóorlu si ba mooy ci benn yoon yàlla kon kan moo jël défaite si ñoom ñaar iblis a jël défaite moo tax ma doon wax naan jullit bi bu xëyee ba jant soob te daanuwul si bàkkaar ñun ñëpp dañu ko doon jubilé ñu au moins tey suñu mbir daan na iblis ak ay ñoñam dañu war a jubilé waaye ñun dañ mel ni iblis lañu faral ba suñu morom bu daanoo si bàkkaar ñuy jubilé kan la ñu faral moom la ñu war a faral wala suñu waay bi nga xam ne mooy suñu frère moom la ñu war a faral kon saa yu bu xëyee mu ngi yónnee Malick daan du tax mu bàyyi bu xëyee day yónnee waat bu Malick daanee du tax mu bàyyi Malick bu ko toppoon noonu ay at chaque jour mu koy daan mu ñàkk di jom chaque jour que jëfee day ñëwaat bu buy waaj a génnaat dina sax ñu yaakaar nday bàyyi foofu sax du bàyyi découragé wul du découragé kon kooku entre guillemets ku ñàkk jom la waaye man tamit ma ne ñun itamit dañoo war a ñàkk jom comme moom bu fekkee bëgg nañoo dëgmal yàlla ñàkk jom gi mooy lan mooy saa bu góorgóorlu moom iblis ba ñun ñu tarxis daanu bu ñu des si suuf ñu ñu jógaat songaat ka bu ñu am jom ndax bés boo amee jom mooy sa diggante yow ak sa borom dina lënt te chaque jour que jëfee day gën a lënt te tey ñu bëri nag moo leen dal benn bàkkaar dal na leen ñu ne am nañu kersa ngir jàkkaarloo war ak seen borom daanu si bàkkaar ne man di ruus naa sax téye alxuraan ngir gën a sori sa borom daanu si bàkkaar ne man ruus naa yor kurus ngir gën a sori sa borom daanu si bàkkaar ne man ruus naa teg sama tànk si jàkk ja ngir gën a sori sa borom dem ba naan ruus naa sax julli ruus naa jàkkaarloo ak yàlla di julli say bàkkaar du yokku muy gën a am ndam sa kaw nga ne rus nga tàllal say loxo yàlla di ko ñaan say bàkkaar di gën a yokk moo tax ma naan kon bu fekkee bëgg na ñoo dem ci yàlla itamit il va falloir ñu roy iblis ñàkk jom bu ñu découragé bu ñu bàyyi ndax bés boo bàyyee rek sa diggante ak sa borom creux bi day gën a creusé wu kon li fi nekk mooy ni ñu am volonté suñu diggante ak suñu borom bu ñu si xajal kenn bu ñu si xajal lenn bu ñu si xajal nit ñi bu ñu si xajal iblis ndax yàlla bi mu ñu bindee ba pare dañu na ngeen xam ne man ab yërëmaa kon laa dañu na ngeen xam ne man kuy jéggale laa na ngeen xam ne man ku am ñeewante jëm ci yéen laa na ngeen xam ne yéen tamit man ku leen xam laa
xam gi mu ñu xam moo tax mu wax yeneen bi alayhi salaam nekk bu ngeen demee ba moyatoo leen ma man seen borom mu tukkal addina yéen ñëpp ma jëlee leen fi indi fi ne nga xam ne dañu may tooñ di sàkk sama njéggal ma leen di jéggal kon xanaa koo xam nañu kon li fi nekk mooy bu ñu jomb suñu diggante ak suñu borom bu ñu rusa dellu ak lu mën di xew ni ñu dégg ma laat yàlla ndax yàllaa fi ne ku topp leneen la dul moom nag ëllëg ak perte nga rek ngay topp mooy tax kon li fi nekk mooy nañu dégg mal yàlla beneen bi Seydina Limaamu alayhi salaam danañu si xutba yi ñaari baat si ñaari paragraphe yu bokkul yi nga xam ne bu ñu si dëggee suñu bopp rek pour man problème yi ñuy dund suñu diggante ñun ñëpp yëpp yu ci bëri dina résoudre muy lan sang bi dafa ñu njëkk a alerté nañ bu fekkee di ngeen yaakaar ne man mi ngeen gëm xamuma wala yëguma wala duma ko jege mu ne ngeen xam ne seen borom aji xam la aji jege la dara umbu ko moom yàlla alerte la nag ba nga xam ne pour man buñ ci tënkuwul rek lépp rek lew si misaal tey xam ngeen ni ñun bépp kenn ku si nekk dina offrir boppam yenn liberté yi dafa am na nga xam ne ndeysaan bu ñu wéetee rek dañuy def ay ful yi nga xam ne boo leen sa bët da nga naan kii ndax mooy def nangam maanaam à chaque fois bu ñuy wéetee yenn yi dinañ ko permettre suñu bopp imagine leen nag ngeen nekkoon tey ci kër gi bunt am na buntu kër waaye biir kër gi ay néeg ñoo fa nekk ku nekk dëkk fenn waaye néeg yi amul bunta kon bu ñëpp génnee libre cours à toi fu la neex mën nga fa dugg kon ni ngay doxalee foofu ñu xëy bés rek ne la sa waay installé nañu ay caméra de surveillance ci kër gi ëtt bi am na caméra néeg yi itamit am na caméra ndax ni ngeen doon doxee avant kër gi di am caméra ci biir kër gi noonu ngeen di continuer di ko doxee boo amee ay caméra yaakaaruma ko donte sax yaa ngi wun si ak njub mais nit ki bu wéetee xam ne moom kese moo nekk am na sax yi muy def yi nga xam ne donte du lu bon sax mais danaan comme te kenn gisuma rek mun naa ko def gis nga nag misaal moomu mooy sanga bi alayhi salaam li mu ñu wax day mel ne dañu jaakaaroon ne ñun musul libre mun nañu def lu ne mu jekk saay mel def ñu alerté nañu gars yi ni ngeen xam ne addina kat am na ay caméra de surveillance yi ñu fa installé léegi lépp lu waaye mas a defati rek ñu ngi koy enregistré ndax yàlla nee na inna allaha kaana aleykum raqiba man yàlla nekk naa ci yéen aji surveillé waaw mën nañoo dawal suñu xel ne caméra de surveillance bi ñu installé mën nañu ko pirater mën naa dem fa caméra ba di enregistré mu supprimer yenn partie kenn du ma jàpp waaye mu ne kii di enregistré nii di seen borom ni ngeen xam ne dara mënu ko rëcc mu ne leen waxuma li ngeen di def nii ci feeñal ko de mais xam na sax li nekk seeni xol seen yéene sax xam na ka kon kooku ko mën a rëcc déedéet kenn mënu ko rëcc waaye mu tofral ci leneen la nga xam ne moo ñu war a alerté waat ñun ñëpp mu ne ñu ngeen xam ne wallaahu rabbun aadilun mu ne na ngeen xam ne seen borom mu ne ku maandu la kon xanaa espoir bi ñu doon am si ne kii enregistré mën nañ ko corrompre xanaa dañ la ku maandu la mu ne na ngeen xam ne bakken bu fi nekk ëllëg dina ko fay la nga xam ne mooy ax ba kenn ku nekk ci yéen dootul amel kenn ax loolu loo siy dégg bu fekkee ab jullit nga boo amee dégg loolu mooy automatiquement man maa ibra képp kuy nit li ma lay jàppee mooy ab mur bu ma jàkkaarloo lépp la nga xam ne maa ngi koy waxati lépp la nga xam ne maa ngi koy jëfati maa ngi koy jàppee ne balu tense nit ñi nga xam ne ñooy mur bi bal bi nga xam ne mooy balu tense bi samay jëf ak samay wax saa bu ma leen ko dóoree par la force day delluwaat ci man ndax am na ku ma tiim di ma surveiller xam ne lépp lu may def waaye itamit ku mandu la te ëllëg kenn ku sa nekk si ñun dina fay ba diggante kenn dootul amel kenn aax kon bépp jëf ak bépp wax ba nga xam ne maa ngi koy def rek day delluwaat sama kaw par la force kon léegi ban mindset la war a def si ñun mooy kon lépp lu may jëflanteeti ak nit dinaa ko xool lan laay wax ki may jëflanteel lan laay def ki may jëflanteel da donte yëgul yàlla yëg na te yàlla mi nga xam ne yëg na nii ni ëllëg avant kenn di dugg fenn yéen ñëpp dinaa leen régler ba kenn dootal amel kenn aax kon loolu arrêté la lan la war a jur si yow mooy kon lépp looy jëflantee ci ak nit ñi lu baax kese la mën a doon donte nit ki yëgul sax yow sañoo kaa tooñ donte nit ki yëgul sañoo kaa wax lu bon donte nit ki yëgul sañoo kaa def lu bon moo tax ma yàgg wax ni jamono nit ñi kenn ku si nekk yaa ngi fexeel sa morom
kenn ku si nekk yaa ngi jéem a daaneel sa morom waaye dafa am la nga xam ne man dama gëm ne ñaari téere la yi nga xam ne man tànk maa ngi koy takka sama morom day ko takka neew ma doo loru de waaye li lay lor du yomb yéen téere premier téere bi mooy gëm naa ne képp nga xam ne lépp lu la war sa diggante ak sa borom yaa ngi siy góorgóorlu loo mën li mu la digal yaa ngi siy góorgóorlu li mu la tere yaa ngi ciy góorgóorlu waaye itamit yaa ngi koy xalaat moom yàlla à chaque instant di ko sóoraal say jëf loolu téere la ba nga xam ne képp ku ko takk néew ma doo loru waaye li lay lor lu bëri. ñaareelu téere bi mooy li ma waxoon ci koor ga ni gëm naa ne képp kenn suñu bu sañee yëkkati loxoom ne lépp la nga xam ne yéene naa ko sama morom yàlla na dal sama kaw léegi képp ko nga xam ne yaa ngi réagir noonu laa wax képp ko mën a woon ci yéen lépp lu ngeen yéene seen morom yàlla na dal léegi sa kaw yéen ñëpp ngeen ne amiin loolu tant que mu ngi nekk ci yow gëm naa ne takk nga téere ba nga xam ne li lay lor du yomb téere bi nga xam ne tey sañ ngaa giñ ne masumaa tooñ sama morom man ngaa giñ ne masumaa dem si benn sëriñ yóbbu fu sama tuuru morom ngir mu defal ma ko lu bon waat naa si yàlla ne téere boobu tànk yi ni nga koy takk li leen di lor du yomb waaye ndax takk ngeen téere bari na tey bu ma ne woon li nga yéene sa morom yàlla na la dal wallaahi am na yoo xam ne ba yow mal xem duñu wax amiin safan nit la ñu yéene seen morom nu yéene sa morom safan bëgg ko am bëgg am lu baax déedéet li ngay yéene sa morom rek mooy dal si yow moo tax ma ne ñaari téere li nga xam ne képp ku ko takk gëm naa ne neew ma li lay lor amul lu lay lor de waaye li lay lor du bari kon li ma jublu ci yëpp mooy kon nañuy rafetal suñu diggante lépp lu ñu bëgg mu dal ñu nañu ko yéene suñu moroom ndax loolu la yónneen bi tëdd bi en lisam jàngale dëgg-dëgg wéy gëm day bëggal moroom wéy gëm li nga xam ne moom la bëggal boppam te loolu day del si leen xol bu laab nga tëjee fa yegg naa ko wax répétition la rek le plus souvent dañu naan yàlla xol lay fay dëgg la waaye loo dégg ci loolu yàlla moo wax ci alquran si lam yonte yàlla Ibrahima ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man atallah bi qalbin salim ëllëg mu ne alal du fa jariñ ay doom mu ne yawmal xiyaam du ñu fa jariñ lan mooy jariñ mu ne lu dul ne danga dikkal yàlla ak xol bu laab waaye gars yi lan mooy xol bu laab saa bu ñu ne xol bu laab da ngay dégg maa Ibra toog ci aisance am nan la man di yéenewu ma kenn safaan te yàlla xol lay fay dëgg la yeneen bu tedda bi moo ne am na lumba wu nekk si ba nga xam ne bu baaxee lépp nit ki baax bu bonee lépp nit ki bon na mu ne alaa waxiyal qalb mu ne loolu mooy ab xol kon xol boobu baaxee lépp baax bu bonee lépp bon waaye nag lan mooy xol bu baax léeg-léeg nga dégg ku jigéen toog di sol lu ko neex te naan lan yàlla xol lay fay kon ça veut dire que ay muur ak yooyu ay détails la ma lay laaj ndax ay détails dina tax yàlla fa mu ne yónni Seydina Jibril mu wax yu yónni bu tedd bi alxuraan ju tedd jooju indil ko di ko wax ay détails nan kan waxal si gars yi ñu muuru yàlla dina bàyyi ay détails di bawoo si moom di wàcc si yeneen tam bu tedd alayhi salaatu wa salaam mu ñu koy jotal ay détails déedéet du ay détails kon lan mooy xol bu laab kon li ngay dégg ci wax ji mooy sab xol bu baaxee say cër yëpp baax mooy kon xol bi baax mooy xol bi ragal yàlla xol bi baax mooy xol bi nga xam ne noot na say tànk ba sañ ñoo def lu yàlla araamal xol bi baax mooy xol bi nga xam ne noot na say tànk ba wallaahi al-azim day diis gan na si def lu yàlla araamal yéen xam ngeen ne am na ay nit yi nga xam ne seeni tànk woyof nañu libéré wu nañ ba bu ñu fi tëggul léegi bu ñu fecc sax duñ ko tey kooku lu ko daal est-ce que ab xolam baax na sa xol bu baaxoon say tànk dina diis ba day lotta ci def la nga xam ne yàlla araamal nag xol bi laa day wàcc si tànk yi bu bépp bëri ba nga xam ne yàlla araamal na ab jullit def doo ko sañ ndax sa xol daal laa xol bi laa day infecté loxo yi ba loxo yooyu lépp lu ci waay di def lu baax lay doon doo suñu téye kon sab loxo di ci bind ci internet bi commenter lu bon di commentaire ay saaga di yàq nit ñu lu bon et tout ça doo ko sañ sañoo ka ndax sa xol moo baax répercuté wu say loxo doo ko mën lan mooy xol bu baax mooy xol bi dem ba répercuté wu say bët ba say gët yi doo ko sañ a teg ci la nga xam ne yàlla araamal na te ngeen sanga bi maa ngi leen nemmeeku seen ab xool ak seen gëmm seeni xool li ma waxoon bul dem si sabar ga
mais danañ dew ma tëj su néegam dugg ci live bu sabar gi dem nga yaa ngi seetaan de lu la gaa yi yóbbale yaa ngi fa kon lan mooy xol bu laab kon xol bi laab mooy xol bi nga xam ne dafa ragal yàlla te sax nag ci wet bi comparé ñàkk julli lan la sangam tedd bi wax alayhi salaam ci biir xutbaam yi julli nee na ponkab diine la képp ko mabbam mu ne mabbal nga sa diine kon bàyyi julli dégg ngeen ci borom kabaayir lim na ko 70 bàkkaar yi gën a màggat waxuñu sax ñàkk julli mais yéexi julli rek ñàkk kaa si waxtoo dégg ngeen lu garaaw li ñu ci wax kon kabaayir la bàkkaar bu mag la léegi dee julli nga ne julliwuma yàlla xol lay fay d'accord xol lay fay wala du luy setal ab xol ak luy tilimal ab xol si sikkar la xol di dundee moo tax ko doon sikkar bu yàggee xolom boobu mel ni aw doj aw xeer sa daaraay ba léegi nag lan mooy tilimal xol bi sanga bu tedd bi di alayhi salaam nañu na ngeen xam ne bépp bàkkaar bu ngeen def ab tomba lay doon nekk seen ab xol mu ne bu yàggee nag seen ab xol day dal di mujjee bu ñuul kukk kon xol bi lëndëm na waaye léegi ñàkk julli bu fekkee bàkkaar la yaa ngi naan yàlla xol lay fay rendre compte ne ñàkk julli boobu mu ngi tilimal sa xol bi nga ne yàlla moom lay fay muural nga bañ ne doo muur bàkkaar la di saa boo ko defee ab tomba lay jur sa xol ba nga naan yàlla moom lay fay yaa ngi koy tilimal sa jëf jooj kon lépp lu waay def la nga xam ne yàlla da ko tere sans ñun ñu rendre ci compte gars yi mu ngi tilimal suñu xol kon yàlla xol boobu lay fay dëgg la waaye ban interprétation ngeen ci am bu fekkee na li ñu tuddee ñun yàlla xol lay fay loolu la yàlla di fay maanaam lii réew ma kenn safaan defuma kenn lu bon maa ngi jox nit ñu lekk ñu naan nañu xam ne ëllëg am na yéefar yi nga xam ne doo ñuy jiit bi aljanna xool leen tubaab bi lenn si ñoom pour ne pas globaliser waxuma nit mais mala rek xoolal yërmande bi ñu am ci moom toppatoo gi ñu ngi def ci moom xoolal ni ñu amee yërmande ci nit di ko defal ay teraange et tout ça ñun bañ na ko ba li ñuy profité di ci defal suñu àddina ñoo koy defar bu fekkee yàlla xol lay fay mooy képp ko defal nit ki lu baax rek ëllëg ñu fay la yi firée ñu jiit aljanna waaye ndax yàlla xol lay fay mooy loolu déedéet dafa am lu ko jiitu te lu si jiitu mooy nga reconnaître unicité bi yàlla gëm na yàlla fi ne di buur di borom gëmëb yonentam topp ka nag kon xol bu laab mooy xol bi nga xam ne dafa ragal yàlla moo tax nga dégg bàyyi Moodu boobu naan la laysal fadaa'ilu fi daarayni yaa saa'ila mu ne yow mi nga xam ne yaay laaj yaa saa'ila yow miy laaj mu ne na nga xam ne ngëneel nekkul ci diggante àddina ak àllaaxira lu dul ci ak ragal yàlla mu ne kon ragal yàlla mooy donal li nga xam ne muy xéewal yi kon li ma wax ci njëlbeen bi nañu jiital yàlla suñuy mbir nañu moytu ak tooñ te nañu jéem a sellal suñu xol ndax bëri na lu ñuy def yaakaar ne du dara wallaahi mu ngi tilimal suñu xol te duñ ci yëg dara tilimal suñu xol boobu nag moo jur tey li ñu dal lu ñëw ñu ne garaawul te pourtant ay kabaayir lay doon xam ngeen ne wallaahi bari na la nga xam ne garaawatul léeg-léeg di nit day def kaw def bu rëy nga koy wax ñaan naan soo da nga compliqué rek quoi te fekk yow yaa égaré wu di boo ko ndax gis nga booy dem ci àddina sa xol di tilim dangay dem ba lii mbir yi yàlla doon tere dootul doon dara ci yow ngeen baal ma ci exemple bi may jël xam ngeen ne am na jotaay ya nga xam ne bu la yàlla dimbaliwul ba nga toog fa wallaahi dangay def bàkkaar ba pare di nga ndamoo nit ñi sax fan la ci loolu yéen xam ngeen ne am na jotaay yoo xam ne boo fa toogoon tey génn sa portable ni xale bu jigéen bii de démb man ak moom ñoo nangam ak nangam di ko wal nit ñi wallaahi dañu lay fan dañu lay fon lan moo tax ñu naan lan kon ñi ngay àndal sax day keseetu waaye am na ànd yi nga xam ne tey booy ànd ak ñoom rus ngaa def bàkkaar ñëw toog ak ñoom di ko wax kon da ngay gis ne boo demee ba sori ci mooy yàlla bàkkaar yi day insignifiant ci yow lépp loo def ci bàkkaar mën nga toog ak sa nit di ka ndamoo te fekk du ndam kon li fi nekk waaye ñu sellalaat suñu xol yi fóotu ku am saabu am ndox tax ngay naagoo di ñemeñam tax da ngay ko xelam des yeneen baa mu woote la saabaam ya footee ku naan amanaate mu laabal ab xolam fan nag si saabuy boroomam saxoo tur wa ñuy xalam moo gisaatam te fag gu ñu ngërëm bu ñu footoo loolu ba pare nag li ma wax sànq nañu moytu bàkkaar suñu diggante moo tax li may ñaan mooy lu may ñaan képp ku nekk si jotaay bi la muy xam ngeen suñu borom ba ku bëri yërmande la yërëmaa kon la sa bàkkaar lu mu rëy boo ñëwee ci moom tuub na mu waree
sàkku ci mu jéggal la waaye mën na la jéggal waaye dafa am la nga xam ne nag nee na man seen borom dama ci màndu muy seeni àq seen diggante te nag am naa rafet njortu que ni kenn ko képp kenn si yéen amul kenn ku yéene moroom safara ndax suñu yónneen bu tedd bi alayhi salaam nee na bi mu ñuy limal lan moo yéen ñoo nekk si ay ngañ ci biir safara dafa dem ba benn stade mu ne bu ñu doon limal ngañ ñi fa nekk sax du ñu ko bën ndax ngañ ni mu bëree kon rafet naa njortu que ne képp kenn ku toog si jotaay bi yéenewul moroomam safara yaakaar naa kon li fi nekk mooy mbooloo bu ñuy nekk di am dinañ tooñante moo tax amaana kenn ku si nekk si ñun amel na ak moroomam te yëgu ko te nag comme yaakaar naa ne kenn si yéen yéenewul moroomam safara kon képp kenn ci yéen fi mu toog yàlla nga koy dégg mu ngi koy gis xam na li nekk ci xolam mi ngi ci biir xolam ne képp kenn nag nga xam ne mës na ma tooñ man yàlla jéggal naa ko te yow rek nga tax képp ku toog sa jotaay bi yéene sa xol ne képp ku ma mas a tooñ jéggal naa la te yàlla rek tax waxuma nag ay bëri xaalis ak yooyu ndax loolu leneen la wala lépp luy àq ci diggante wax ju bon wala jëf ju bon wala defante lu ñaaw waaye baalante leen bu ko defee ëllëg sa kenn si ay morom du dugg safara te yow nga tax bu ñu paree nag ñu soog a rafet njort que ne yàlla mi nga xam ne moo ñu démb suñu borom di yërmaakoon bi dinañu boole jéggal ñun ñëpp wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin